lool tabarkaal bàyyi si ci kër gi ci mbedd mi est-ce que jàpp nga ne ñëpp danañ mën a berne bu kam ni mu waree. ah macha allah dinañ ko fas yéene def nañ ko daan defee daaw ndax lu mu gën a bëri rek yaakaar naa ne ci la gën a neexee ci ñun ci lañ gën a bég te ci lañ gën a kontaan te xam naa ne niñ ko bëggee nga xamante ñëpp dinañ xéwlu ba macha allah daal dinañ ko fas yéene defee noonu daal ñëpp dinañ xéwlu moom incha allah. man liggéey waa daayira bi yëpp moo ko àndal góor ñi ak jigéen ñi looy mën a wax ci loolu. waa xanaa di leen sant di leen ñaanal te xam ne wax dëgg yàlla bi ñu wootee ñëpp ñëw nañ wuy si nañ ñu te lañ war a def lépp def nañ ko ci waaw ñi nga xamante ne bii képp koo xamante ne bii liñ ci war daal wax dëgg yàlla wàññi xumb na te it kenn toogul kenn ku ne góor ak jigéen ñëpp añ ci liñ war a nekk macha allah ba wax dëgg yàlla ba añ ñu noppi na ñu ngi ci fas yéene jug nii fas yéene berne ñëpp añ incha allah. ndax berne yi ci añ bi rek la yam wala. déedéet du ci añ bi ñu ngi ko tàmbalee jëm ca ndékki la te ndékki la ba fii ñu toll nii ñi ngi benn nga xaye dafa fekk ne bi ngeen nii ñëw ñi toll ci añ waaye ci suba ba léegi ñi ngi benn fas yéene jëm ci reer bi nag day gën a neex añ bi sax macha allah. mu mel ni màggalu Sam foo ko màggale fu ko sëñ jiiri dana am lu des. waaw yaakaar naa ko nag fii moom mooy tàmbaliwaay bi mooy yemukaay bi moom ndax xam naa ne moom bu dee kontaan donc képp ku ñëw ci penc mi moom boo jaaree fii da nga xam ne moom fii mooy fi commencement bi fii la yemee. loolu ñu mën a wax ci jikkoy sëñ jiili ci oyofaay bi. jikkoy sëñ jiili nag moom waxuma la oyofaay bi rek waaye foo ko natt ëpp na ko ndax fi mu doon nii ki nga xamante ne bii xamu ko sax su ñëwee da ngay jàpp ne yow moom ab kii yow ab taalibe bi rawatina nag ñun ñi nga xamante ne bii ñu ngi ci buntam nekk ci wetam wax dëgg yàlla bu dee yëg rek moom ci moom la commencé. macha allah looy soññ kon mbokk taalibe yi nga bokk. waaw di sant mbokk taalibe yëpp di leen ziyaare bu baax a baax di leen ñaanal ñu teew ko ay déwén te lépp loo xamante ne bii ñu ngi ko ciy sàkku rek ñu am ko ci lu kawe suñ jort ci barke sëñ Mamour Diarra ñi nga xamante ne bii mooy waaju sëñ Baaru Xuré di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant waa waañu ñëpp nga xam ne ñëpp daal macha allah wax dëgg yàlla ni ñu ko bëggee daal ñëpp defee nañ ko noonu waaw di ci jiital samay jëwriñ yi nga xamante ne bii ñoom laa àndal ñëpp rek maa ngi siyaare ñëpp tam ndax mënuma lim ñëpp ndax mu limee damay juum waaye ñëpp daal macha allah alhamdulilah ni ñu ko bëggee woon defee nañ ko jërë ngeen jëf di leen ñaanal yéen ñi nga xamante ne bi ñëw ngeen di wax dëgg yàlla di ñu intéressé pour ñu mën cee wax macha allah daal ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp daal alhamdulilah jërë ngeen jëf. ñoo ngi lay fay soxna Kolle Baro waaw màggal gi daal macha allah ñi ngi ñaan màggal ko ci jàmm di ñaanal suñ jiili suñ sëriñ bi yàlla may ko gudd fan ko ànd ko wér di ko may yokk ba yëg ko nag lu mu man ren bu déwénee mu man lu ko ëpp macha allah. bernde yi lu ñuy waaje ay bernde rek lañ ko waajee fii moom dara manqué wu fi démb ba léegi ñu ngi bernde waañu sëñ jiili moom macha allah dara manqué wu fi déedéet démb ba léegi ñu ngi bernde ba suba ci heure bi dañuy bernde. mbokki soxna yi moom ñoom ñëpp ay jàmbaar lañu ndax ku ci nekk liggéey bi da nga ko jël def ko sa liggéey bopp mbokki soxna yi moom macha allah ca kaw ca kanam rek ñoom ñëpp moom ñoo paseef lu ñuy yokk ak lu ñuy wàññi moo amu ci ndax at mu ne dañuy yokk paseef bi at mu nekk rek day gën a paseef waaye sëñ Jili moom macha allah ca kaw ca kanam rek. waaw wow maanaam ren sax xew yeeg taataa yeeg xat-xat yi sax moo sooxe waañ bi nii waaye waañ bi daan na fi ëpp mais ren ku nekk xam na ne Touba ndox mi bëri na idoon na yi bëri na taataa yi bëri na moo sooxel waañ bi nii mais daan nañ fi ëpp waaw kay. li tax ngeen war ko taamu mani ay actualité yu explosive fi la fekk baax c'est la révolution dans l'information ngeen koy am en temps réel bu ngeen bëggatee am lu leer si wàllu politique information yu nu saytu xool ko xoolaat ko actualité société nekk nu askan wi bàyyiwul dara ba si sport Baol TV International au cœur de la religion ak sunu équipe bu dynamique sur le terrain 24 heures sur 24 information vérifiée gaawal gaaw doon membre si Baol TV International ak sa télé si poste da ngay am lépp en temps réel